ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. a'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulihi muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. lii mooy téereb sëriñ Mouhamadul Amin Diop bi mu taalif ci dunduk sëriñ bu mag bi tudde ko Irwa un Nadim. danu ko firi ni mag ñi baaxoo woon a firee mooy wax benn baat bu ne ber ko door a wax nag ne maanaam yi soo ko boolee nangam lay doon. mel na téere bii nag mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci waa kër sëriñ bi warees na ko fay jàngale ndax ñu tàmbalee caa xam dara ci mbirum sëriñ bi. dafa tudde téere bi Irwa un Nadim min xadbi xubbil xadim. Irwa day firi ak màndal, an Nadim ci cosaan daan firi ka ngay bokkal toog di naan. mu mel ne sopp sëriñ bi ngir yàlla dafa neex neexaay boo xam ne moo dàq lépp dara neexiwu na. mu ne nag téere bii du yam ci mosal la lu neex loolu waaye day àgg ci màndal la ca. daa njëkk xam ne boppam ne moom day ku aajowoo lool yërmande boroomam di sàkku it yàlla jublu ko ci li mu yéene te mooy liggéeyal sëriñam bii di soppoon Cheikh Ahmadou Bamba. turam nag moom mi taalif mooy Mouhamad al Amin Diop, waajuram tudd Ahmad Diop, dëkkan ca Dagana. mu ñaan yàlla boole leen jéggal yàlla mi dana jege ku ne bu mu xolam tey ku bari nangu ñaan. dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne bu bàyyi suufam si muy lëndëm ci kéefar ak mooy gannaaw yonante yi taw rek muy yebal ay wàllu yoo xam ne ñoo wuutu yonante yi di leeral yoon yi ba ku bëgg a gindiku man cee aw. yoon yàlla nag mooy rek wootal ko teg ko fa nga ko war a teg bañ koo boole kenn te sax ci jaamu ko na mu santaane ku ko na jaamoo te lépp lu xel xalaat te wuuteeg alxuraan ak sunna rek ñu sànni ko fële xam ne bokkul ci dara. yàlla nag moo def wali yooyu ñu def silsila maanaam li ñuy wax càll la wali yi mu jële ca woowee jële ca ñeen wali yu dana àgg ca yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. te kenn ku ci ne day mat royte sëkk ndax rek fa yonente bi tegan tànkam faray teg tànkam. ko defee nag ku la jox sa bopp te bëgg ñu defal la ndimbal ci mëneeg sa boroom ñu daal lay taxawu ba mënale la ak sa boroom. kon nag wali yooyu ñu yàlla gindi teg leen ci yoon wa te ku bëgg a jub rek say boo roy ci ñoom. dafa jiital sant yàlla teg ci julli yonent bi ne yàlla na dolli teraanga sunu sang bii nga xam ne mu gën ci ñu yàlla bind ñëpp mu jiitu mboolem ñu yàlla ñu leen woon te moo ci mu jiitam. te it képp koo xam ne jàpp nga ci moom te loolu rek mooy jàpp ci ku jàpp ci moom mu daal di laabal sa xol ba seytaane du la mën a yàqal du la mën a jax-jaxee. man yonente bi yàlla na ko yàlla dolli teraanga dolli ko mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañu ko ak saxaabaam yi nga xam ne yàlla leen baaxe ñu matal wëllëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonente bi daa fekk ne yàlla daa dogal
téeméeru at bu ne rek yàlla dana yabal wàll yoo xam ne mooy yeesal diine ja daal di wammat nit ña jële leen ci yoonu jubadi ak alkande yóbbu leen ci yoonu jub ak texe loolu yàllaa koy def ci coobareem moom nag nee na ñu nekk ci téeméeru at bii nga xam ne mooy fukkeel ak ñeenteel te kon loolu mooy junni ak ñetti téeméer ba nekk ca téeméer ba nga xam ne mooy junneeg ñeenteelu téeméer moom yàlla nu baaxe xéewale nu kii nga xam ne sunu xol sedd na ci guy muy Sëriñ Tuubaa di suñu sëñ di sëriñ mboolem jullit ñi moom dëgg-dëgg nag mooy Ahmadu ibnu Muhammad yàlla na ko yàlla sàmm te doon ko sàmmal yàlla na ko yàlla wattu te doon ko wattul yàlla na yàlla doole sant jëfam doon ko féete wóol boppam waat ñu gën koo xame ci Cheikh Ahmadou Bamba mu liggéeykatu yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñun nag bi ñu yàlla baaxee sëriñ bii day moo tax mu bëgg ci taalif ab dog boo xam ne daa ci waxtaane melaw dundam ak yenn may yi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel ndax ku fekkiwutoon jamonoom te bëgg xam ci moom dara mën a tàmbalee ci li ma bind ba mën a xame dara ci moom mais waat naa ci yàlla te maa ngi dellu di waataat ci yàlla ne mbirum sëriñ bi xawma ci te mënuma ci andi lu muy lu néew a néew kon nag xam nga ne andi la ci ëpp waxaale wu ma ko rawante na di jéem a andi lépp loolu jomb naa waaye dama bëgg xam rek yoon wu ba ku dikk bu ëllëgee te yàlla may ko muy ko sopp sëriñ bi yàlla uddul ko bunti xam-xam yu bare bari ànd ko sellal te yàlla def ci xolam mu bëgg a jëriñ jaami yàlla yi ndax sàkku ca ngërëmal yàlla kon dana mën a sukkandikoo ci dog bi nga xam ne maa ko taalif man caa yokk gën koo yaatal ba jaami yàlla yi man caa jëriñoo jëriñ jaami yàlla yi nag moom dafa rëy lool ba addis wax ne mbindeef yi day dañuy njabootu yàlla ku ëpp njëriñ nag ci njaboot gi rek yow la yàlla yi gën a sopp te it nee na wax nañu ne ku waxtaane wàll yi bu fi nekkoon ba bàyyi ko fi wax ay jaar-jaaram bañi ko fekki wutoon xam ko mën caa jëriñu danga mel ne ku delloo fi wàll muy dund ci kanam doomi aadama yi kon nee na dog baa ñu nii ma tuddee ko irwa un nabiyum ku ko wër nag gis ci loo xam ne ñeexu la wut nga xam ne sama tëli ak sama ñàkk man la mu sàkkul ma yàlla mu jéggal ma te moom ci boppam na ma suturaal waaye nag lam ci gis te ñeexu ko bu mu tax mu daal di ub téere bi daal di bàyyi ndax xëy na bu jàllee dana ci gis loo xam ne dana ko neex te amal ko njëriñ te it nee na téere bii moom ak namali rekk la bu fekkoon ab xare la nga ne bul jëlu xare bi rek mooy ñëw waaye ñaari laa fi xare bi ak digg xare bi ak génn xare bi yëpp dara ak séegu ci loolu nag mooy rek téere sëñ Basiiru nga xam ne moom la taalif ci bindub sëñ Tuubaa te tudde ko Minanul Baaqil Qadiim fii ma'aasiri Cheikhil Qadiim booba dafa fekk sëñ Basiiru ci taalif téere boobu te àggagutoon téere bi nag àgg na waaye Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikhil Qadiim lañ ko miine
fekk nañ ko mool ci mbindum naaru gànnaar ci yooyu jamono gannaaw bi nag sëñ Moustapha Bassirou yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer bënduluwaat na ko gannaaw bu mu ko firiloo ci wolof ñu boole yaxub arab bi ak yaxub wolof bi def ko ñaari xaaj di ko wecce ko ba mujj sax waxi wolof yi ñu def ko ci kaset ñu mën koo déglu yooyu jamono sëñ Bassirou ngi fi mu ñaan yàlla dolli ko sàmm yàggal ko fi te ni mu defee woon sëñ Touba mu njëriñal jullit ñi mu defee ko ni sëñ Bassirou ndax nee na téeréem boobu kat téere la boo xam ne ëmb na lu bare bari lu yaatoo yaatu te bër bu naata naat la boo xam ne ku bëgg am lu rek aw lu tax la jóg mën nga caa foro lépp luy aw ñëw dafa ñaan sax booba yàlla àggale téere ba te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bi defal ko sëñ Bassirou ni ab denc lu foofee ci àllaaxira te def ko moom ñu koy fàttalikoo faaw ci àdduna kenn dañ koo fàtte mukk mu ñaan yàlla defal ko loolu ci barkeb téere bi ci boppam ak barkeb moom mi ko taalif muy sëñ Bassirou ak barkeb kam ko taalif ci moom muy Sëriñ Tuubaa waaye dafa am yax boo xam ne day defa waaw ci bi barakati yi daal di ne wa bi barakati yi wa barakati mu allifihi baag si ji yaqbal lanaa da ci wamaaxu naalika nga xam ne kon bu dee ci noonu day ñaan ci barkeb téereb sëñ Bassirou bi ak barkeb sëñ Bassirou mi ko taalif ak barkeb sëñ Tuubaa mi ko taalif ci moom ñi ci boppam yàlla nangul ko téeréem bi murit ya tëb ni ca dëkkub ndamba cëpp feetal jam lépp fab lare lépp ak ñépp fenke ca kaw raw seeni kem xëy ngéeju leen a dawal